ngir dara bañ leen rëcc ci ay information abonné leen ci Kodiolé TV bindal ci barre de recherche ci YouTube Kodiolé TV bësal s'abonner bësal cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga jot ko ci saa si Kodiolé TV votre chaîne préférée Kodiolé TV sunu moomeel. buñ ko teewloo sabab yi leer na waaye yiñ jàpp ne mën na koo saafara it leer na te lu ci nekk it nag lu mën a nekk la bu fekkoon day mbir yoo xam ne dañ naan la kenn mënu ci dara su boobaa pexe da ciy jeex waaye li mu wax ne mën na koo saafara lépp lu mën a nekk la kon yitte la des ak nag pas-pas wax na lu am solo ci li tudd crise bu xasee am mooy léppay jaxasoo fu lépp jaxasoo nag mucc dootu fa yomb ku beru fee jàpp ne bokkoo ci bëriwuma dañ bëri daanu ci sa kaw taqal la suuf xotti sa yére kon jafe-jafe bu xasee am ba tudd crise na ñëpp yëg ne jafe-jafe bu ñëpp la wax na lu leer lu am solo ne àgg na foo xam ne sax kenn daaw ko fa foogee mu di fa jibee loolu nag ñëpp ci war a jël ay matuwaay te fi mu jëm mooy fi yées jikko mooy nit bu yàqoo lépp yàqu innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq la sallallahu alayhi wa sallam waxoon waaw bu ñu demee ba jikko yu yàqu amatuñ ay nattukaay amatuñ dellukaay kenn ku ne jàpp nga ne yoon woo jaar ngir am li nga bëgg baax na moo di ne kon day mel ne la yàlla yónni woon yonent bi ay islaam dañ ko teg nele ñun wut suñu yoonu bopp tomb bu am solo la jafe-jafe yi mu tudd it yuñ teg bët la ñu gis ko ñëpp ñu di ko dund mu ne ci biir kër yi doon nu nga ko waxee daan doon loo xam ne boo ko déggee léeg da ngay miir sa nopp dar say nopp léegi nag saa boo xëyee dégg ci benn léeg-léeg mu xewee ci ñoo xam da ngay dem ba xam leen ne xam ne diwa bu yàggee day woyof ba mujj mel ne ndax li ñuy tuddee xar baax fi ne mooy lu wuuteeg li baaxoo am saa yu demee ba nekk yàgg am rek nekkul lu xar baax yii yëpp it noonu la mel saa yu dem ba yàgg a feeñ ba nopp yi yàgg koo dégg bët yi yàgg koo gis day mujj doon dara te am na ñoo xam ne ni mu ko waxee loolu seen liggéey maa dañuy liggéey ci tasaare mbon gi fexe ba li diisoon ci boppi nit ñi woyof ñooñu ñoo ne ci ginnaaw yi tasaare yëpp loolu nag ñun ñëpp ñoo ko war a yëg kon li ëpp solo ci li ma jàpp ne mën na bàyyi xel mooy jafe-jafe am na yàqu-yàqu jikko am na feeñ na ci yu baree bari waaye delluwaay yi mu tudd man bi ma ciy gën a tarkiis mooy delluwaayu yittewoo guñ yittewoo màddale jàpp ne alali àdduna daal mooy nattukaay bu mag jàpp naa li ëpp ci li mu doon wax ni foofu la jóge li waral nit ñëpp dëgmal wuti alal dañoo dem ba gis ne ku bëgg a doon dara fexeel ba am alal daa mel ni amut leneen noo mën a mel te amu alal kenn du la teg fenn loo sikk boo amee alal kenn du gis sa sikk loolu mooy wàqe bi am fi ne nii tax nit ñi bay seen bopp fu ne lépp lu it maye alal ñu ngi koy def bari na ñaawteef yi ñuy wax nii la ëpp sëñ Fall wax na ko nee na ñu bari bu ñu la waxee lu ci dugal daana man dama kenn taxawuma te bëgg na maa dund te amu fu ma dunde may def lu daganul luñ ma woo luy maye alal ma dugg ci loolu jox gi ñu jox alal xiima jum amut wàcc waaye ak gut moo ko waral te loolu mooy yi ñu waroon nekk nattukaay ñu di ko nawee nit dañ koo teg ne lay jël alal teg ci kanam te mbokk yi alal di amul solo ci wet buñ ci jaamul yàlla liggéeyal ci yàlla ñi ëpp alal ci àdduna tey ci fañ nekk ay yéefar lañ ñi ciy dund ñu ngi ci àdduna di xëy na ci seen àdduna waaye ku ci faat tabbi sawar ñooy du nattukaay bu am solo léegi nag buñ jëlee loola teg ko ci suñ kanam ginnaaw wala li ci des mooy jur li di am te léegi nag dëgg neexut ba neexut bari na ci biir kër yi ñoo xam ne ci seeni biir kër seeni njaboot nattukaay bi ñu natt seeni gone ku ca baax ak ku ca tekkee ku jub mooy ki am alal leen ko jox leneen lu mu sikkalee amul solo saa bu amee alal ñëw ku waxati ci kër gi ku dul moom ñun la waxoo fi dara xulool ñun la yàqu tooñ loolu mooy li am ñu di ko teg suñu bët loolu nag bu boobaa ki newoon ca daara ja di jàng di jéem a góorgóorlu ci njub moom bëgg a amub cër bëgg a nuru sëñ Mbàkke Madina day jekki-jekki gis ne daal yii daal bu ma ko amee du ma teg fenn te Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim de radiyallahu anhu ku jub la doon wërlu ba muy diglee ko jàngale lu mu waxoon la tastaxilu anil huda seen yitte nay jenn mooy fexe jub mooy li nga xam ne mooy tax a mucc fi ci àdduna mooy tax a texe bu ëllëgee li ci des nag
wërsëgu àdduna la ku dundu danga ci jot ku dund danga ci jot sa wërsëg nit du ko lekk sa place kon wax na lu am solo ci sabab yi waaye saafara yi la ci jiitu ci ëpp ci solo mooy la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu saafara woon jafe-jafe yi ba mu dikkee jamono am ndigal fekk fi yàqute gu dajeeg jamono mu saafara ko ci lan yar leen ci yëkkati seen yitte bañ jiital yàlla ci seen kanam rabbi asxaabakum bil himma jooju mu waxo loolu moo tax mag ñi baaxoon ba tey bis yi ñuy fàttaliku yëpp lu ñu leen fàttalikoo nañ meloon sëriñ Mbàkke Madina mi radiyallahu anhu ci jikko yu baax ci jiital yàlla ci jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi foo ko ci natt rek fekk ko fa muy mat jikko yooyu tax ñu di ko fàttaliku jikko yooyu tax kon jaadu na buñ koy fàttaliku it nag bind bu mel ni ñu joxe ko fii ñu xam ne nit ñi niñ meloon nelaw mayu leen ko nekk ci lu leen neex mayu leen ko yàlla daa woote jaar lu ci aw yoon ñu nangu caa jaar ñu xam ne it loola mooy nattukaay bi nag mooy baax buñ lay natt sa mbaax lañ war a xool waaye sa am sa dayoo wax Sëriñ Fallu juñ lu am solo ne am na ñoo xam ne liñ leen di taggee ko yëkkati dooruñ ci dara mbokk yi nit ku rafet ñu di ko tagg naa ko da ngaa rafet lu mu doon ci ab taarab ki ñaaw boo ko xasee ñaaw da nga koo tooñ yàlla borom mi ko bind nga war a wax moo ko bind noonu moo tax nattukaay bi ñu natt ni mooy yoon a ngi nii ñëpp wàcc yoon yow nga fexe ba wàccoo yoon moo tax sëriñ bi waxoon ne fi karaama ba karaama jeex mooy tegu ci yoon wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama ak mbaax ak karaama ci wàllu yu dëgg-dëgg mooy wàllu yu bañ a mooy yàlla karaamatul wali allah yaasiya kon nattukaay boobu moom la jàpp ne moom la ñu war a ci kanam te loolu nag li ci yóbbu nit mooy ni mu waxee nii nit ki bu ñëwee jamono ñu fexe ba wan koo yoon ne ko daa am lu la fi indi lu yàlla bëgg ci yow bi ci des it nag fexe ba li benn xakim waxoon ñi jubul ñee leen bokk na ci li yàq jamono bokk yi ñi jub bari na ñoo xam ne ñoom ñoo ñee ñi jubut ndax ci àdduna ji noonu la ñuy doxee Zulqarnayni bi mu ñëwee ca sowwaay jant ba fekk fa ay nit dañ ko ne imma an tu'adhiba wa imma an tattaxida fi xusna waaye la mu waxoon amma man zalama fa sawfa nu'adhibu thumma yuraddu ila rabbihi waaye wa amma man amana wa amila salihan nag fa lahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra loolu mooy ñi tegu ci yoon moom dañ leen taxaw jàppale leen fal leen jiital leen ku jàdd yoon nag ñu jaar la yoon loolu it ci nattukaay yi wala bokk ci saafara yi mën a saafaral ki góorgóorlu ci lu mbaax ñoo xamal ko ne ku baax nga ko gën nga Sëriñ Mbàkke Madina mii kat radiyallahu anhu ay way juróom la fi nekkaloon waaye dañ ko jàpp woon seen nawle gëm ne cër bañ am ñoom way juri moom la am ndax ay taxawaayam dégg ngeen tug Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu fekk njabootu Sëriñ Tuubaa ñu Sëriñ Mbàkke Madina ñu seen ko ci biir sëriñ bi xamal leen ne kenn la ci ñoom loolu jëfama aw meloo ma loolu nag mbokk yi mooy nattukaay ñu bàyyi xel ne moom yi xew ci àdduna moom fexe ba tere yàlla kenn du la ci seen ndigalu yàlla doo ko wuute loolu mooy nattukaay loolu nag ni mu ko waxee ab yar moo ci bu nit ñi dañuy defar seen ruux defar seenu yaram ñaari yëf moo composé nit ba ñett xel mi ruugu yaram bi buñ ci defaree benn bàyyi bi ci des du doon nit ku sotti faaw ñu defar xel mi defar ruug yi defar yaram bi mu doon nit ku sotti Sëriñ Tuubaa loolu la indi woon ci ñaari jumtuwaay la doon defandikoo yi taxliya ak taxliya mooy di fóot leen bañ set wecc duy leen bañ fees dell fóot leen bañ set wecc duy leen bañ fees dell ba ki démb maa ngi jot gis leetar boo xam ne Alxaaji Mbàkke Buso maami Sëriñ Fallu bi moo ko bind booba Sëriñ Muulaay yaakaar naa la bi mu ko defaree ba nopp wan ko ne ko nag defar na ko daal raxas na ko ba mu set duyee ci des li ci des nag sëriñ bi moo koy fetti woo maanaam mel na daal wuutu na sëriñ bi ci fóotal ko ba mu set léegi nag duy ko ba mu fees gi mu bàyyee ko sëriñ fekk jàngal na ko yar na ko ba nga xam ne li nga xam ne nag jagleel suñu borom moo ko ci maye mu ne mu jox ko sëriñ bi jébbal ko ngir sëriñ bi daf ci loolu ba sëriñ bi wax ci ne moom noppal na ko ci moom ku mu ko andil
duye cee des waaye fóot nañ ko am set loolu mbokk yi mooy nattukaay bi mu gudd mu gàtt Sëriñ Fallou wax ji mu wax nii teg ko ci taabal kenn ku ne ci noonu xam jëlim ci moom ndax kër yëpp la nekk nag fu mu agsee gut jàppale ne mi ngi ñëw bi ci desit li mu mujjee te ëpp ci solo mooy aw ñaawteef bu amee aw ñaawteef la daan ya lislaam santaane nañ ko ci teg buñ ko ci tegee moo gën ku yàlla nattu nga def daan yu mel noonu ne ci réew moo xam ne atte lislaam doxu fa am nga taw feex yi boo tuubee tub gu sell yàlla jégalu lu wax lu am solo la wax bu kenn naagu yërmande yàlla laa taqnatu min rahmatillah inna allah yaxfiru dunuba jamia mbokk yi bàkkaar lu mu rëy rëy bu ko borom tuubee tub gu sell yàlla jégal ko du yem ci jégal ko mën na koo dem ba soppi ko soppi ñaawteef soppi ko aw yiw kon buntu tuub tëjuwut ma ko loolu dana tax nag ku jaar yoon lu sore ci jàdd gi na xam ne saa bu dëppee am jàmm ab xale gi nii boo xam ne ci jamono yonent asalaam dara ñëw di liggéey si kër yonent ab yahud daa wéradi sallallahu alayhi wa sallam ca mbaax gaag woyof ga dem kër baayam di ko seet fekk ko muy sukuraat bu tiim ko ne ko waxal laa ilaha illallah ma man cee jaare sowee la ngir bu ëllëgee xale bi geesu baayam xool yonent bi alayhi salaam xool baayam ne ko dafal la Muhammad wax mu daal di wax ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ruuga dag mu daal di faatu yonent bi alayhi salaam jóg daal ni alhamdulillah maa ngi sant yàlla mi nga xam ne musal na ko ci sawara te jaare ko ci man mooy ne lu mu def ba muy dund lépp ab yahuud yi la yéefar la waaye bi muy laata génn àdduna tuub na dugg ci lislaam yàlla faral ko bàkkaaram yëpp kon loolu it buntu mbaax la boo xam ne nit ñi nañ koy bàyyi xel xamit ne tasaare aw ñaawteef la bi ci desit bàkkaar boo xam ne fekkee woo bañ koy def sa yoon newu ca nga taq ci rib sëf ci lu yóbbu sawar mat naa mooy te lii mu wax nag mi ngi am bari na yu xew ni tey fa muy xew kenn ci ñu fekkiwu waaye da am ci ñun ñu ci jël bàkkaar yoo xam ne duñ xam fu ñu ko yenn ko boo léegi bi ci desit nag ñi koy def ne ci ginnaaw ñooñu bëgg ak mbon tasaaroo seen yitte mooy lépp na tasaaroo buñ la yónnee ab audio wala ab vidéo muy wax lu ñaaw wala lu ñaaw na ca nga yónnee ko sa morom ne ko xoolal lii moom mu yónnee ko keneen ñoom am na lañ bëgg dañoo bëggoon mu tasaaroo rek yow yaa ngi jàpp ne yaa ngi ñaaw lu fekk yaa ngi leen di liggéeyal moo tax lu ñaaw bu mu jógee ci yow jàll ci keneen bu ko ñëpp defoon rek ku mën a def lu ñaawet fa mu yem la yem du tee nag saa bu ci yoon jotee moom yoon daa war a def liggéeyam waaye nag li mu ko waxee ñu gas ko suul loolu daal jàpp naa ne lu ma ta bàyyi xel la waxtu ji leer na am na solo dégg ko ak jëfe ko moo ci des loolu nag kon njaboot gi nga xam ne yéen a sàkkoon waxtaane moo ku ne ci yéen am na ci responsabilité fa nga nekk ak ña nga jaboote ak ña nga séqal nga di leen soññ ci loolu yëf yi yomb na léegi écran yi tax na lu ne mën naa tasaaroo waaye ngeen bàyyi xel ne lu fu waay def fa ma yaamal mithqaala darratin xayran yara waaye wa ma yaamal mithqaala darratin sharran yara jëf du sànku fii ci àdduna lu waay def mën na ko dafay bis penc ci léppay teew léppay ñëwaat sunu borom nee na mooy bis bi mu tuddee ma tubla sarair ci la ñuy wuññi mbóot yi lu waaye doon làq dana feeñ kon loo mas a def ci lu ñaaw gaawal tuub ko bala nga génn àdduna soññil sa njaboot ñuy tuub seeni bakkaar te góorgóorlu ci yoonu mbaax bi ci desit nag nattukaay yi àdduna yi ñu netti àdduna nañ xam ne Sëriñ Tuubaa jàppiwu ko nattukaay ñi ko gënoon a ñor gën koo jege ci njaboot gi bari la wuñu woon waaye baax lañ defoon te jub te tegu ci yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tubaarakallah Sëriñ Mbacke Abdourahmane xam naa yëfi